fi saint li ambulance la mais li ni wax tay mom moy ñom ñew nañ avertiser ñu pour wax ñu dañ fi jog mais bi ñu démé ci ñom tamit ñom dañ ñu xamalon lénu dañ ñuy may ba ñu tabaski ba paré yaay dég mais ñu nit ñu démar fa ñu bindon ay kayit jox ñu bi ñu bindé kayit di jox ñu ñu yobbu kayit di ci ñom wa mairie xamal ñu ni kayit di jogé wul ci ñom kon déjà ñun actuellement ni xamu ñu wa mère ñoy dogal wala ñu ñoy dogal ñun ambulance nak lu ñuy ñaan ta yalla tax mom moy ñu jappalé ñu ba tebeski bi wéssu parce que instant bi ñu tollu ni ay borom njabot ño fi nek ta ay njabot ño nek suñu gannaaw lu mu dédé ñu ngi ñaan dañuy ñaan ta yalla tax ñu may ñu banu tebeski ba paré buñ tebeske ba paré lu ñuy dogal ci ñun ñu dogal ko bu ñuy dégagé ñu dégagé actuellement sama gars malen tout actuellement ni dafa metti actuellement dafa metti borom keur yo xamni ay xar ñing leen war ay khartoum ay yere comprendre nga lepp war leen actuellement ni ñu ngi ñaan te yalla tax ñom ño nga xamni ño yor doole ji ñun ño nga xamni ñun ño neew doole xëccu wuñu mais nan ñu dimbali te yalla tax ñu mañ ñu ba ñu tebeski ba paré ndax tebeski bi moy de 20 jours la nañ ñu dimbalé ta yalla tax lool rek la ñu ñaan waaw na metti mais aussi lepp lo gis dina am ño xamanteni bu dalé sen kaw daam tay ndax dëkk bi mom waxuma la sax dindi leen bañ fi toggé sax dafa metti won ndax dëkk bi feppay metti dëgg mom bu joté dang kay wax mais yi du té ñu mom suñu dëkk ñu xol nan la ñuy waxtane ak mom momit mu fet fu mu leen yobbu ndax borom keur kenn du ko yëkati ci loolu tegg leen fo xamanteni daan fa mën tour seen ñet te ñoomit ñu nangu tok fofu xamni dekk bi fu mu jog du buxante moy tax ñom ñu jaay wala ñu jaral nit fo tok yalla fekk la fa la nit ñi and ak ngor ak dal fi leen mom mi jarafu dekk bi dess de yobbu lañ fa dem